asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki taalibe bi fi teew yëpp ngir dundal bis bii nga xam ne moom mooy Kazu Rajab di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab muy bis boo xam ne ñaari ngëneelu suñu borom subhaanahu wa taala daf cee feeñ. bi ci jiitu mooy as-Seex Muhammadul Faadal ibnu Xaadimu Rasuul sallallahu taala alayhi wa sallam li nga xam ne ci bis bii la ko suñu borom rasulullahi jox Xaadimu Rasuul mu yërmande di gëneel di yiw di leer di barke di xeet yi ko itam mel ni asamaan su séet bi di nawet bu baax te barkeel boo xam ne lu ci waay jiwu sax te barkeel mu doon itam yërmande ci murit yépp nekkoon itam yërmande ci jullit ñépp ña nga xam ne jamononte woon na ak ñoom ba ci sax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ginnaawam ñoom ñépp baatinam ak leeram ak barkeem tax na leen ba mujj ñu ñëw ginnaawam sax bëgg ko ni ko ña jiitu bëgge woon wala nu ko raw ngir cër ba mu amee ci yàlla ak ci rasulullahi ak ci sayxul xadim am ko itam ci xoli murit yi yépp nekkoon yërmande suñu borom ci kaw suuf ak njéggalal suñu borom ci kaw suuf ak xeet leen te loola lu nekk la lu saxal ba ci suñu jonni tey jii ndax suñu borom am na foo xam ne ku fa egg ci moom ku fa toll ci moom dootoo dee ba mukk dangay dund ba faaw saw yaram nag bu demee ba sonn lees na ko noppal waaye ñuy dund ci leneen yaram bu gën a màgg gën a mat gën a dëgër gën a am kàttan gën a am doole dégg-dégg bu yaatu ak gis-gis bu yaatu ak itam tànk bu gaaw boo xam ne mën ngaa dem fa gën a sori ca nam gën a gaaw ngir feeñal fa yërmande yàlla ak dimbalam ak xettaleem fu ñu la wooyee ñaan ci sa barke suñ boroom yabal la nga dem xettali bi ismillahi taala loolu awliya yi buñ dee dund dañ koy man buñ leen gisatut dañ koy man buñ leen gisatul ci saayir wala boog boroom gis-gis yi nga xam ne bugguñu buñ leen gisatul ndax boroom gis-gis yu yaatu yi dañ leen di gis ba léegi ñuy ñaan suñu boroom bu yokk leeram te taas ñu ci barkeem di bis boo xam ne nii itam yeneen yërmande moom it daf cee feeñ ndax mooy riñaan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir jëm ci suñu boroom subhaanahu wa taala moom ma nga xam ne mooy ab soppeem ca ba mu ko fa wooyee te yabal ndaw lu mu wóolu woon lool muy Ruuhul Amiin yónni ko ci ku ñu wóolu muy Muhammadul Amiin waral ko itam ci fas woo xam ne moom it ma nga tudd al Amiin ñetti amiin bàyyi koo suuf jëm koo asamaan ginnaaw bu jaaree ci Quds ba sallallahu alayhi wa sallam jiite fa anbiya yi ak mursalin yi foofee fa lañ jóge ngir yéeg ci asamaan insha allahu waxtaan wi nga xam ne defoon nañu ko ci riñaan bi bari na gëneel lool bari na ay yiw lool te bari na ay leer ndigal li mooy ñu dégluwaat ko te gën koo seetantal bu baax a baax insha allahu taala suñ jógee ci jataay bi ko man rek
ñu gën koo déglu bu baax te gën koo seetantal te gën koo teewlu bu baax a baax. bari na ngëneel lool te bari na yiw te bari na leer. mën nañoo wax ne jataayu tey bi waxtaan woowu moom lañ ci delloo si waat ngir joxewaat ndigal ci ñu dégluwaat ko xoolaat ko te gën koo seetantal bu baax te gën koo teewlu bu baax a baax. mën nañu ne waxtaan woowu moo nekkaat waxtaanu tey bi insha allah buñ ko gënee seetantal gën koo teewlu danañ yëg ne li ci nekk ci leer bari na lool te yaatu na lool. suñ boroom gën ñu cee may dégg-dégg te gën ñu cee ubbi te gën a jottule leer di mu àndal suñuy xol ak suñuy xel ak suñuy ruu te gën ñu cee yéege ci xam ko ak bëgg ko ak wóolu ko ak yaakaar ko ak ragal ko ak jege ko ak topp te mu dajale ñu ci baaxam ak yërmandeem mu dajale ñu ak ngërëmam àddina ak àllaaxira. ñuy dellu di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp tey rafetlu bu baax a baax seen taxawaay ci bis bi. mbooleem taxawaay yi ngeen ci am yëpp rek ci seeni jëf ak seeni yéene mooy ñi nga xam ne ñoo mën a teew ak ñi nga xam ne mënuñoo teew ngir ngànt moo leen dal. mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew mbooleem wet bu ci waaye taxawee rek nga xam ne suñu boroom dégg na lépp te gis na lépp te nangul nañu lépp itam ci baatin ak ci saayir. ñi nga xam ne dañoo jël seen addiya def ko ci bis bi ñi nga xam ne dañ cee sonn liggéey ci ñaq ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo féetewoo jàngum alxuraan bi ak xasiida yi moo xam yu ñuy yàlla wala yu ñuy yëkkati ñoom ñëpp rek seen taxawaay mat na anam goo xam ne nii rek ñu taxawee la ko ci bis bi ba lépp mën a yéwén nga xam ne suñu boroom dégg na lépp te gis na lépp. suñu boroom nag subhanahu wa taala ni ñu koy faral di waxe day koo xam ne xaw naa naqaree jëflanteel ci ab wet waaye muy ko neex a jëflanteel itam ci ab wet wet dim naqaree jëflanteele mooy soo ko dee jëfal léeg-léeg daf naan tekk ne cell ba nga xam ne day mel ni sax yow li ngay jëf ak li ngay yéene li muy màgg ak li muy rëy rëy da koo déggul wala da koo gisul wala da koo xam wala da koo nangu. léeg-léeg sax ngay dox ci jëf-jëf di ca jànkuwanteeg sax ay natt mu dina teg ay natt yoo xam ne day mel ni xanaa yow li la war ci sa diggante moom da nga koo digul mu dina teg ay natt ak ay coono ne cell jàppam njaamuram ba noppi mën naa am sax mu di la war ay natt teg ay natt ak di la teg ay coono ak ay njur ak ay jafe-jafe. loola boo dee boroom xol boo xam ne nii dëgëru wala boroom xel mu gàtt wala boroom ruu boo xam ne suuxatuñ ko jëmbat ko ba mu dëgër këcc da ngay daal di tàyyi daal di gàcc daal di tàyyeel te loolu yàqu rek luy jur waliyaasu billaah. kon wet googu jëflante ci ak suñu boroom xaw naa jafe waaye nag wet gi ma yomb jëflanteel moo di ñi dégg-déggam yaatoo ba nga xam ne luñ koy jëfal du jar kenn dina ko jottali wala kenn di ko digtal wala ñu di ko netti ndax moom moo koy déggal boppam ak foo ko mën a waxe ak waxtu boo ko mën a waxe ak barab boo ko mën a waxe neex naa jëflanteel ndax li ngay jëf moom moo koy gis ci bëtu boppam soxlawul kenn di ko wan wala kenn di ko fàttali dana ko gis ci fa la kenn gisul ci fa mu gën a ruqee fa mu gën a wéete fa mu gën a soree te gën faa ruqe te gën faa wéete dana fa gis sa jëf moo xam nga jëf ko guddi wala bëccëg moo xam nga jëf ko suba wala ngoon dana ko gis te dana ko xam-xàmmee te du ko fàtte. jëf itam léeg-léeg ka koy jëf day am nu mu koy jëfe léeg-léeg nit jëf-jëf joo xam ne
yéene dëggantaan yu rafet ju sell moo koy laltaay. nit dana jëf-jëf joo xam ne jafe na lool ci moom, metti na lool ci moom. nit dana jëf-jëf joo xam ne pas-pas dëgg ak positif dëgg ak yéene dëgg moom mooy tax mu jëf ko. ndax dana jafe te dana metti, waaye loolee la muy ruqe ak la muy sew dara ump ci suñu borom. suñu borom lépp loo ko jëfal gis na jëf-jëf, gis na itam tolluwaay ya nga toll ba nga koy jëf ak pas-pas ak positif ba nga ko jëfee ak la tax nga jëf ko. te it xam na ko, jàpp na ko, téye na ko, te du ko fakk te du ko fàtte bu mukk. loolu moo tax lu baree bari mën naa doon lu tuutee fi moom, waaye itam lu tuutee mën naa doon lu baree bari fi moom. loolu moo tax mën ngaa jëf lu ndaw muy lu rëy fa suñu borom, ndax xam na yow li ko jëf, li nga yëg ci sa xol ak li nga jànkoonteel ngir jëf lii nga jëf. suñu borom dara ump ko, te moom mooy al-Quddus mi nga xam ne ku sell la, ku mat la. suñu borom ku mat la, amul benn sikk wala ayib, te it ku mat la. mooy al-Quddus bi nga xam ne lépp lu di ak manqué te ak doyet daf koo sori, jéggiwu ko fenn, te dafa fees dell ci ak mat ak mag. moom mooy ki nga xam ne mooy ar-Rasiid di ko jub, di al-Haqq di ko dëgg, di ar-Rasiid di ko jub, di al-Adl di ko maanu, di al-Muqsit koo xam ne du tooñ ci ay mbiram, du tooñ ci ay àtteem, du tooñ ci ay mbiram. xam na bu baax te xàmmee na bu baax, dégg na gis na, xam na jàpp na te xàmmee na, te du juum te du jaawale te du fakk te du fàtte. mooy al-Haqq di al-Quddus di al-Muhaymin di sul jalaali wal ikraam. mooy dëgg biiram ak biteem léppam dëgg la, maanaam baatinam ak saahiram léppam dëgg la. di al-Quddus mi nga xam ne dara ci ak mànkite jegewu ko, te dafa fees dell ci ak mat. di al-Muhaymin mi nga xam ne lépp a ngi dugg ci noppam, lépp a ngi dugg ci bëtam, mi ngi dégg lépp, mi ngi gis lépp, mi ngi xam lépp, di xàmmee lépp, te téye lépp. dara mënu koo rëcc, dara mënu koo tëb, dara mënu koo raw, dara mënu koo tëb, dara mënu koo bët, dara mënu koo jaar ngay yor wala càmm. mooy al-Muhaymin. suñ dee tudd aw turam ay nopp ñoo koy dégg, am xel moo koy xalaat, ab xol moo koy gëm te di ko fas te di ko bëgg, ak ruu moo koy yëg te di ko jox cër ba mu yelloon. al-musabbihu bi kulli lisaanin, ki ñuy sàbbal ci wépp làmmiñ. al-maabuudu fi kulli zamaanin wa makaanin, ki ñuy jaamu ci jëpp jamono ak ci bépp barab. ba mbindee leeru Muhammad daf koo sujjootal. sajada lil jalili xablal xaqi xabla xalqi aadama nuurul Mustafa si xaqi. sajada lil jalili xabla xalqi aadama nuurul Mustafa si xaqi. suñ boroom lam njëkk a bind, lam njëkk a def mooy sujjootal ko, te mooy nuuru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te ba loolu da bind ko woon aadama. ba mu bindee xalam ak lawhul mahfuus bañ jàkkaarloo moom gis leeram, ñoom ñëpp dañoo rëdd ne ko fas yéene wu ñu wëy ci lenn dootul sa digal,
booba ba suñ jombi tey jii mënee su koo lim waaye xalam musta mooy suñu borom lawhul mahfuus musta mooy suñu borom subhanahu wa taala luñ ko bindloo bind na ko lawhul mahfuus si lépp luñ fa bind ma nga fa di lu ñu sàmm di lu ñu aar di lu ñu wat aras ci boppam daf koy sàbbaal moom malaayika yi ko yenu malaayika ya nga xam ne ñoo yenu aras ak ña nga xam ne ñoo nekk ci wet yooya ñoom ñëpp dañu ngay sàbbaal ci sant seen borom ak di jéggulul ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf tey gëm seen borom te di ko wiital tey jiima góorgóorlu ci ndigalam di moytu di ko ay tereen di am ay jóom te yu leen di dal ay rëcc rëcc ñoom dañ leen koy jéggulul ak di leen ko tuubal asamaani juróom-ñaar suufi juróom-ñaar sabbaha lillahi maa fi samaawaati wal ardi wa huwa al-asiisul hakiim ma ngay sàbbaal ñeel yàlla mbooleem lu nekk ci asamaan ak lu ci suuf ndax yàlla kat mooy alxasiis mooy almaniixul xaalib mooy ku kenn mënalul dara te moom mu mënal ñëpp ku soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal koo xam ne dafa tedd ba fees dell ak tedd na ba nga xam ne mënatut a dooleeku tedd na te jaamam bu ko soob mën na laa jox tedd ngay adduna ak àllaaxira dara dootul juggeeti tedd na ngir jalaalam tedd na ngir jamaalam tedd na ngir kamaalam mi ngeen kàttanam ak dooleem kenn mënalu ko mu daal di tedd wëlbati ko waat yor ak bari leen akub yaatu akub tabam di joxe di maye ba nga xam ne lu waay am rek moo la ko jox lu ci asamaan ak suuf luy nit ak jinne malaayika lu waay yor rek kenn moo la ko jox muy moom may tabe ba nga xam ne moom képp ay maye kenn mayewul ko dul moom nga xam ne ku am rek moom da ngay xool ku bari la ku oomal ku tabe ki nga xam ne lu waay am rek ci asamaan ak suuf moo la ko jox nit ak jinne ak malaayika te tabat bi fàttewu ci dara ba ci jaani njàngoor ya ci àll ba ma nga leen di jox lu ñuy dunde mbott yay sab ca déeg ba ma nga leen di jox lu ñuy dunde malaayika ya nga xam ne seen xef man nañ cee téye asamaan ak suuf ma nga leen di jox leer ga ñuy dunde di leen ko font muy ay leer ñuy yuuxu di xaatu di sàbbal ak turam di wax subbuhun quddusun rabbul malaa'ikati wa ruuh loolaay seenu sabab ngir naan ci leeri yàlla yi subbuhun ñi di wax quddusun ñi di wax subbuhun quddusun ñi di wax subbuhun quddusun rabbul malaa'ika ñi di wax subbuhun quddusun rabbul malaa'ikati wa ruuh ca loola lañuy sabab loo seenu dund ñoom xamuñu defar dàll wala defar mbubb wala defar dawal oto wala def lii wala def lii ngir dund déedéet ñoom loolu lañ xam ca la ñuy sababloo la ñuy dunde te loolu lépp leer la